بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. on ci sunu tariqa yi dana am ci tariqa murit dana am ci tariqa tijaan foo dajeeg sëriñ rek joxe kurus ni ko yeesalal ma te di nga gis ku xëy yeeslu te wóor na ko ni bu ngoonee mu gontu ci deru kilifaam. bàyyi leen di gaawantu naan yeesal ma maanaam ñun dafa bari luñ naan yeeslu fekk du yeeslu ñaan ñu barkeelal la. yeeslu kurus du ca dara moo tax boo joxee kurus rekk da nga bëgg ñu barkeelal la pour sa ñaan nangu mais yeeslu xol la mën nga bañ a gisee ak borom sax. looloo tax li leen góor gi wax biig ci waxu Maodo boobu ñaanam googu mu ñaan ci barke yonent bi ñaan ci barke yonent yi ñaan ci barke malaaka yi ñaan ci barke téere yi ñaan ci barke awliyaaw yi ñaan itam ci taalibe barke taalibe yi leen topp kooku tuutiwul kooku ko xam sa borom rek moo koy def mais yeeslu da ngay xaar ba mu wóor la ne am nga jom ak yéene goo dootul wax safaan dootoo def safaan ka nga am. lu jara tey la parce que yeeslu yu bare baaxul dafa am lu ko gën mooy wattu waaw wattu